ok ba léegi nii ni luum la ah. voilà ñu gën a xuusaat ci question yi rek parce que tamit pomme de terre bi maanaam boo ñu mënoon à peu près digg bi ñaata saako ngeen fi mën a récolter tey. yëpp wala ku nekk ak plan. waaw comme à peu près rek lépp tool bi lépp bu ngeen ko doon récolter. mën nañ fi am daal boo moto 50 saako ya. mën na génne 50 saako. très bien léegi Mohamed Nazir Cissé mu ngi prépare benn chambre de foire yaakaar naa dina leen intéressé nga xamante ni meññeet bu tooy bi yëpp bu naroon a yàqu seen loxo di ngeen am feen ko denc ba mën ko valoriser yaakaar naa loolu dana leen intéressé bu baax a baax. ndox yéen a ngi si dund jafe-jafe ndox wala ndox mi moom mu ngi ñëw si ñoom. ndox bi kay mu ngi ñëw ci lii bi mais instant yii nii am nga bu naajee ci la pompe bi di root mais instant yii bu naaj bi see di dootu root instant yii dem ci teen ba laxu jukki root. ok carrément kon mais daal amaatu leen loolu léegi kañe yi ak jinax yi tamit amu leen si benn solution. amul ci benn solution moom. waaw xam naa incha allah boo ñu mënee xaymaal tamit ñaata doomu aadama ñooy liggéey ci tool bi. fii nii ñu ngi toll nag ci 26. 26 personnes 26 personnes. si caamen bi ñu ngi ci bokk wala jaagan bi fii la. caamen ñu ngi ci bokk. ñu ngi ci bokk jaagan Senghane ñu ngi ci bokk. merci beaucoup. léegi boo amoon message booy lancé pour Mohamed Nazir Cissé yow lan nga koy wax. Mohamed Nazir Cissé xanaa di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi ci njabootam bu sax bee jaaw ñu di koy buddil ay bee jaaw ci barke Seydina Mohamed. waaw moom nag moom mu ngi liggéey bi gis nañ ko jàmbaar la gaynde la di ko lancé message di ko wax ne ci kaw ca kanam li muy def moom ci Moussa Khady dina baax incha allah rabbi. merci beaucoup jaajëf kon ñu ngi ci àndaloon ak suñu caméraman Awa Ba. Diagane Senghane lañ nekkoon tey jii di dimanche yemb ak 9 février 2020 ñu ñëwoon tey seqaloon na waxtaan suñu benn jigéen bu ñu naan Nini Loum ñu ngi lay jaajëfal di jaajëfal mboolem téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy topp suñuy émission jaa ngeen jëf. merci. ok.